asalaamaaleykum tey dañuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Salman lu ëpp ci mbokk yi ñu ngi ñuy laaj Salman pour ñu dikk ci histoire am Salman nag dafa nekkoon gone nekk ak waajuram ca Faris mooy Iran ca dëkk bu ñuy wax Asbahan ci village bu ñuy wax Jiam wala Jayyan papam nag bokk ci majisu yuuna yi ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu sawara papam nag bokk ci kilifa yi nga xam ne ñooy tuxkaanu majisu yuuna yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñi jaamukatu sawara yi. Salman nag papa ji daf ko bëggoon lool daanaka daawu ko woon sax bàyyi mu génn daf ko doon tëj ba benn bés papa ji am lu ko gàllankoor ba demul tool ya ndax daf am lu mu doon tabax mu sant Salman ngir mu demal ko ca tool ya ci noonu Salman génn daal di romb benn église gis ay nit di fa jaamu yàlla loolu nag yéem ko ndax mosu koo gis ba noppi diine ji tamit yéem ko nekk lu bees ci moom mu taxaw fa suba ba ngoon di xool gaa yi pare waxtaan ak ñoom naan leen seen cosaanam diine ji fan la gaa yi ne ko diine ji cosaanam saam la te mooy siri mu ne leen ndax bu amee ñu bàyyeekoo saam ñëw fi doo leen ma ko wax su ko defee ma ànd ak ñoom dem ca saam gëstu ji diine ji nga xam ne mooy christianisme ci noonu Salman daal di ñibbi seen kër papam laaj ko fa nekkoon mu ne ko tey daal bu ma génnee damaa gis ñuy jaamu yàlla nekk ci diine joo xam ne jàpp naa ni moo gën suñu diine ci noonu papa yi di ko découragé loo ne ko amul diine jugéen sa diine ji nga xam ne ci la say maam nekkoon waaye nag Salman loolu doyu ko papa ji nag xam ne Salman ñi bu ko bàyyee dina tubbi papa ji daal di koy yeew ci kër gi ba am ñu bàyyeekoo saam ñëw ñu daal di wax Salman xibaar bi mu daal di def pexe ba yeeweeku daal di ànd ak ñooñu dem ca saam ba mu yeggee mu laajte kilifa ak église bi ñu boole koog moom mu ne ko damaa bëggoon nekk ak yow maanaam dëkk ak yow kilifa gi nangul ko mu dëkk ak moom ci église bi di ko liggéeyal waaye kilifa googu nag ab kàccoor la woon jubul da doon laaj gaa yi koppar ngir jox ko néew di doole yi bu ko gaa yi joxee koppar yi du ko jox néew di doole yi daf ko doon denc boole ko ci moomeel boppam ba kilifa gi demee bay waaj génn àdduna ba génn àdduna sax daal di gaa yi daal di ñëw war koo rob mu ne leen kii de ab kàccoor la ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne leen lépp loo leen ko musaan a jox pour mu war koo jox néew di doole yi ci moomeelu boppam la koy boole ñu ne ko lii sa preuve mu daal di leen won fi nga xam ne foofu la waa ji doon denc koppar yi ci noonu gars yi daal di jàpp waa ji daaj ko daal di koy sànni ay xeer ne kii lii la yeewoo ci noonu ñu wutal fa keneen kooku nag nekk ku jub lool Salman sàkku ci moom ngir nekk ak moom mu daal di nangu mu nekk ak Salman ba muy waaj génn àdduna Salman ne ko dama bëgg nga tegtal ma kan nga xam ne ci moom laay topp ginnaaw yow li la dese ci àdduna bareetul ci noonu kooku daal di koy tegtal beneen kilifa ci beneen dëkk noonu la Salman nekkee ba am luy tolloo juróomi kilifa ci juróomeelu kilifa gi nag boobu demee bay waaj génn àdduna mu ne ko kan nga may tegtal kooku ne ko jamono jii de ku mel ni man di dëggal di jubal di leeral wala ku mel ni ñun lu tumuranke la waaye nes tuut dina am yonent bu dikk boo xam ne dina feeñ ci dëkk arab yi dina gàddaayee ca dëkk ba mu nekkoon sax ñëw ci dëkk boo xam ne diggante ñaari doj la te bari tàndarma lool muy Medina boo ko déggee topp ko naa la jox ay mandarga bu jiitu mooy du lekk sarax xaddiya rek lay lekk diggante ñaari mbaggam yi tamit bind nañ fa xaatimun nabiyyin Salman daal di nekk noonu ba kilifa génn àdduna mu daal di toog foofu ab diir am ay arab yu bokk ci giiru Bani Kilab daal di fay ñëw mu daal di waxtaan ak ñoom ne leen ndax boo leen di dellu doo leen ma yóbbaale ma jox leen li nga xam ne moom laa fi jot a am ci ak jur ñooñu ne ko waaw mu daal di leen jox jur gi ñooñu daal di koy yóbbu waaye ñooñu nag bañ ko yóbbee ba ci barab bi nga xam ne moom la ñuy wax waadul qura dañ ko daal di war jaay ko benn juif bañ ko jaayee juif bi Salman nekk fa ak juif bi ab diir am ko bàyyeekoo ci Bani Qurayza beneen juif ñëw gane si juif boobu daal di jënd Salman ci juif boobu daal di koy yóbbu Medina ci noonu Salman nekk Medina di liggéeyal sangam boobu ba ab diir Yonent bi daal di gàddaay bàyyeekoo Màkka ñëw Medina juif boobu mu doon liggéeyal am mbokkam mu ñëw ne ko waa Medina de tey dañoo am gan ki nga xam ne moom la ñuy wax ni Yonent la moo leen gane si mu ngi ca Quba Salman nee na ba ma déggee loolu dama doon lox tuuti moo desoon ma daanu fekk maa ngi woon ci kaw benn garab di liggéeyal sama sang ci noonu ma daal di wàcc ne mbokk mi yow loo wax sama sang daal di may gëdd ne ma kii li muy wax sa yoon new ji dellu ci su liggéey ci noonu Salman daal di xam ne Yonent bi la nee na ci noonu ba mu liggéeyee ba ngoon mu daal di dajale tuuti tàndarma yóbbul Yonent bi nuyu ko ne ko lii ab sarax la dama la kaa indil ngir yow ak ñi nga àndal Yonent bi daal di koy jox ñi mu àndal moom lekk ko Salman daal di ne lii kat première mandarga ñu toogaat ba mu def ay fan Salman daal di ñëw indi beneen tàndarma yët ko Yonent bi ne ko lii daal comme que yow doo lekk sarax lii hadiya la maa la ko may ci noonu Yonent bi daal di koy lekk mayaale yeneen saxaaba yi Salman daal di toog nag ci ginnaaw Yonent bi ngir defi pexe ba gis xaatimul nabi bi nga xam ne moom moo nekk ci diggante ñaari mbokk Yonent bi Yonent bi xam ne Salman ñi dafa am lu mu bëgg a gis Yonent bi daal di yëkkati yére noonu tay lu yëkkati yére bi
Salman daal di gis xaatimu nabi bi commencé di jooy. ci noonu la Salman tuubee dugg ci lislaam ba Salman tuubee nag yonent bi ne ko dangay fexe jotu mooy nga fexe waxtaan ak sa kilifa ñaata nga koy jox pour mu goreel la. Salman daal di waxtaan ak kilifa gi ne ko danga may saxalal 3 téeméeri tàndarma boole ko ak koppar yët ma ko loolu mooy tax nga gore. yonent bi daal di Salman daal di ñëw wax yonent bi li nga xam ne moom la ko kilifaam gi daal di wax. yonent bi daal di wax ak jullit ñi ne dimbali leen Salman ci ngir mu jot boppam. noonu saxaaba yi ku nekk daal di dajale li nga am noonu lañ fexe ba Salman gore. yonent bi ne ko ba ñu dajalee 3 téeméeri tàndarma yi li ñu ko war a jiwee yonent bi ne ko demal nga gas ci tool bi nga xam ne moom la la sant waaye bu amul des lu dul ji mbir yi woo ma man ma ji ko ci sama loxo ci noonu yonent bi daal di jël ji 3 téeméeri tàndarma yëpp mu daal di sax. Salman nee na benn deewu ci yëpp a sax ba meññ. noonu la toolu tàndarma bi saxee ginnaaw toolu tàndarma bi tamit mu yëkkati xaalis bi nga xam ne moom la ko kilifaam gi doon laaj mu daal di ko koy jox. Salman nee na lu ko jullit ñi dajale loon daanaka dafa daal di sax des dafa mat ba ëpp mu daal di yóbbul yonent bi des yonent bi ne ko téel suñu borom sax yéen la wërsëgal leneen. kon gis nga Salman nii la tuubee dugg ci lislaam moo tax ku amoon cër la ci yonent bi daan na wax ne aljanna namm na 3 kenn ki mooy Ammar ibn Yasir ak Ali ibn Abi Talib ak Salmanul Farisi. gis nga kon Salman a ngi noonu mu nekkoon nag jàmbaar lool ndax keroog ci xare Xandak muy xare bi nga xam ne dañoo gasoon ay kàmbu wërale ko dëkk bi ba yéefar yi mënuñ agsi ci ñoom. idée boobu nga xam ne mooy gas kàmbu yi stratégie boobu Salman moo ko génnee gaaral ko yonent bi ñu daal di koy jëfe. kon gis nga Salmanul Farisi gàddaay na dëkkam bàyyi ay waajuram bàyyi ay mbokkam dikk ba muy nekk xale nekk ci àll bi di tumuranke jot na fi sax nekk jaam lépp ngir lan doon xencu leer yonent bi ak bëgg a dugg ci lislaam. kon mbokk yi ñu doon laaj Salmanul Farisi indi nañ leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.